jërëjëf maam Cheikh leer na xam naa tënk nga ko waaye ku ko dégg dina xam li nga bëgg a wax lépp day tolloog ni bañ gi lépp li ko war mooy bañ a teggi principe am te bañ gi mën nañ ko tënk ci diine tënk ko ci politique tënk ko ci lépp fa tabaarakallaahu beneen boo xam ne xëy na mosuñu koy faral di waxtaanee sax waaye bëgg naa ñu waxtaanee ko ndax waxtaanee ko mooy waxtaanee Serigne Moustapha mooy maam Cheikh Tidiane capitaine bi muy doog a door ñu bëri doon wax ni kii jàngul dara muy doxal ba mu yàgg ñu ne jàng na waaye li muy wax dafa ëpp muy doxal ba mu yàgg ñu ne li muy wax kenn xamu ko léegi nag yooyu yëpp déggatuma ko te melokaan wi ko yàlla melaloo doomu soxna bu ne boo sañoon say doom mel noonu te mooy ñi taxawu la organiser la ubbil la ci lépp te noonu la taxawoo ci wetu baayam su mission baayam passé yaakaar naa boo ko déggatee déwén la doo ko gis ci télévision doo ko gis ci programme du taxawaalu ku xam boppam la waaye nag Sénégal neexul la muccee naka la réussir loolu moom capitaine ci at yu gàtt yi nga xam ne xëy na ñu bëri bi ñu ko xamee rek muy bis bi ko bàyyam présenté ne capitaine la waaye yàlla defal ko ci faydu itam baat ba barkeel ba ñëpp topp ci kooku noonu nga xam ne tey mooy seen capitaine de guerre wala chef de guerre bëgg nañ nga ñëwal ñu ci qualité yi mu lambo. jërëjëf Wilane moom de dañuy faral di wax ne wat ca watit ya ndax dafa am loo xam ne soo ko bëggee xam léeg-léeg dina am foo dellu ginnaaw tuuti am loo ca cof ñëwaat ci kanam xaw ko méngale ci ngay soog a comprendre lu bari xam nga maam Cheikh Ahmad Tijani Al Maktoum dañuy wax ci jamonook ndawam lu ne daan na ko dégg ba ci façon bi mu daan solo mas naa cee tontu benn waay muy critiquer ni capitaine di solo ba pare ne ko sa maam daawul solo nii te moom muy wax ne day jàngale diine te fàtte ne diine amul mbubu libaasu taqwa waaye ñu ne la dangaa war di sol costume wala lii nga war di sol loolu diine deful loolu déedéet bi muy wax loolu moom ma indil ko photo maam Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum bi muy sol costume yi ak yeneen façon yi ma indi ñaari tegal ko pour wax la ne léeg-léeg nit ñi dañuy bëgg di wax rek li maam Cheikh waxoon ne méccam widdi méccam critique dafa yomb lool Serigne Moustapha Al Maktoum moom itam li mu daj ak li mu dégg bi muy ndaw jàngul nekkul ci daara ji lu ne daan nañ ko wax fekk ne boobu ma ngay lëre nit ñi parce que nit ñi ku ñu xam foo jëm doo yegg léeg-léeg ñu am lu ñu doxalee yow waxkat ba da nga cee topp di wax ba yàqoo ca non seulement nga yàqoo ca sa doom yàqoo ca sa sët yàqoo ca te li la ko yóbbee mooy sawar làmmiñ moo tax bari na koo gis mu yàqu nga ñeewante ko fekk ne maamam ameel na ko àq ndax kaddu ga maamam génne woon am fu mu ko teg yëf yam mooy rogalaat ba ci moom waaye moom du ca dara Serigne Moustapha moom it jaar foofa dégg lu ne mu lëlu bind la mu bind ba tey ji mu jaaxal ñëpp déggoo ci fii mu ne daan nañ ko woowe l'enfant terrible de Tivaouane mu ne je ne suis pas l'enfant terrible de Tivaouane je suis l'enfant gâté du ciel ah capitaine ne ko vous êtes l'héritier ultime de tous les temps parce que ñi nga donn moo tax moom itam nag mu ñëw moom maam Cheikh Ahmad Tijani capitaine ndax ku nekk ak stratégie nit ñi aussi ñëpp yemuñu ci seen façon de doxalin te ñëpp duñu bokk nu ñuy doxalee parce que bu ñëpp bokkee nu ñuy doxalee da ngay dégg ñu ne moom de lii rek li mu fi fekk rek la liggéey te ku nekk ak la nga yenu ku nekk ak la nga yenu ku nekk ak la nga doxal ku nekk aussi ak sa ndono ku nekk ak li nga liggéeyal sa bopp communication nag xam nga Serigne Cheikh bu njëkk ñu bari daawuñ ko déglu ndax dañuy wax ne Serigne Cheikh waxam neexut a dégg critique bu ne nga daan ko ci dégg waaye dem nañ ba ci biir tey moom rek la nit ñuy déglu waaw bari na tey koo xamante ni boo waxee mu ne la Serigne Cheikh nee na te bi Serigne Cheikh di dund du tudd turu Serigne Cheikh moo tax moom mu waxoon ne moom maam Cheikh mu ne Sénégal mooy réew mu naqadee dundee te neex a dee boo dund lu ne danga ko dégg boo dee ñu def la waliyu mais maam Cheikh Ahmad Tijani capitaine ñun ñi ay njabootam lim ñu wax ñu ngi koy dégg
xam nañu aussi li mu ñuy jàngal fi munu féetee te loolu moo am solo nit ñi nag ku leen bëgg a topp lu ne nga bëgg caa indi ak mbir da ngay tardé parce que léeg-léeg dañ lay bëgg a parce que ki tardé day bëgg nga tardé en fait ñetteel ba ca topp mooy diine ji ñoom ñiy critiquer diine ji yàlla joxu leen ko ne leen activer leen ku leen neex désactiver leen ku leen neex asri xam nga yow sa téléphone lu la neex activer lu la neex désactiver diine ji du noonu ku ne waaw xam nga tey duñ la ne masala sàngam maam Cheikh Capitaine def ci juum lan lañ lay wax ni muy solo wala li muy wax te li muy wax yi li ngay dégg ñuy wax nit ñi dañoo déggut li muy wax am na jamono sax am ñoo xamante ni daan nañ jël benn wax ci da ngay jékki-jékki ñu dégg ne ah ndi nga ko wax ji lii la woon te léeg-léeg ñiy def yu mel noonu du ñu dem ci seetaan intégralité waxtaan malheureusement yow yooyu da nga koy dund di nga dugal benn waxtaan am ci benn passage bu ndaw nga gis ñu dagg ci loo xam ne loolu la nit kay jot te bu seetaanoon intégralité bi dina comprendre chance wax ji maa ngi ciy xalaat fan yi rek semaine passée ma ci gis ñuy dagg benn extrait ci Serigne Cheikh fi muy waxee ni fi muy waxtaanee ak Boubacar kii no Doudou Diop mu koy wax ne ko réew mi amul justice mais nit ñi fi ñuy dagg rek mooy fi tolloo fi mu naan justice amul ñu ne Serigne Cheikh ne justice amul ci réew mi Serigne Cheikh waxul loolu daf ne Doudou Diop moo ko wax loolu mu nekk ca waxtaan bi léegi nag ñoom ñu dagg la jiitu ca wax ja même gis naa sax même Ousmane Sonko juum na ci keroog ba mu taxawee ca grand théâtre ci seen journée martyr boobu junj ci ne am na kilifa gu wax loolu te boobu Serigne Cheikh la ci junj te fekk Serigne Cheikh waxul loolu moom itam extrait boobu xam naa moom lay jot ba wax lu mel noonu donc yooyu dafay am ñu ci bari dañ ciy juum maa ngi dégg nag Ahmed Cissé biñ ko laajee nekk capitaine ni muy communiqué mu ne moo tooñ nit ñi parce que moo wax lu nit ñi déggul waaw parce que itam li Serigne Cheikh waxoon ne bind boo ko diggee rek mën koo firi booba kay bindul dafay kebetu waaye am na ci ko bu génnee kàddoom man Serigne Moussa bu def waxtaan damay jël note su ma ñëwee ba ci sama kër ma toogaat dégluwaat lu ci ne ma xool lan laa ci mën a jariñu parce que damay xam ne mënumaa dégg wax ji yëpp bu ma toogee sama kër it benn seconde bu ci nekk mën naa cee jël lu tabax sama dund léegi nag doo bokk ak koo xamante ni day toog fee di xaar parce que kii xaar nga daaneel sa kàddu ba mu weddi la kooku du déglu li ngay wax te ñi ci baree bari kàddu noonu la kii ngi wax naa xaar ma xool lan laa ko ci mën a critiquer loolu rek nga ciy gis nit nag li nga séntu ca moom loolu ngay gis waaye fekk lépp rafet na